Une première fois dans l'histoire politique du Sénégal élection législative jot ñu gis liste yi ñu gis ci koo xamante ni handicap la soxna si ngeen gis ñu ngi wuyoo tur ci turu Awa Seck nag handicap la mais ci ki nga xamante ni moo di ndigalu Ousmane Sonko dañu ko investir ci liste nationale bi mu nekk 18e position ci liste nationale bi mu nekk loo xamante ni c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal lii nag mooy égalité des chances maanaam képp koo xam ne rek nit nga yaa ngi dégg ak noo mënta mel ñu yemale la ak ñëpp kon amul handicap amul dara jubal jubanti bi nag moom moo nekk nii jubal jubanti moo nekk nii égalité des chances yemale ñëpp moo xam handicap beeg moo xam ku mënta doon compétence la ñu soxla kon gars yi loolu mooy information bi Awa Seck mi ngi dëkk ci duwaanu Touba te ñu ko investir 18e position ci li nga xamante ni moo di liste nationale bi mu doon loo xamante ni c'est la première fois mu am mosuñu ko gis ndax boo leen bàyyee xel bu baax a baax na Sénégal ñi nga xamante ni dañoo am ay way laagu maanaam handicap yi dañ leen di xaw a desal ginnaaw mais Pastef nag wootewul loolu Pastef nag bokkul ci loolu ndax jubal jubanti la ñu wax kon nag gars yi dugg leen ci commentaire yi ngeen mayal ma kër ki nga xamante ni moo di futur honorable député di Awa Seck nekk handicap bokk ci liste nationale bi nekk 18e position. moo xam liste nationale yi mais également liste yi nga xamante ni moo di liste départementaux yëpp génn na mais biñ ci gën a soxla nag mooy di liste nationale bi nga xam ne Sonko moo ko daal di jiite. Naby Vision. gis nañ fi nag ay tête yoo xam ne xëy na am nañu mu bett comme le cas de Amy Dia bi ñëpp gis ngeen ko Amy Dia ci liste bi. Amy Dia mu nekk koo xamante ni vraiment bakkanam mënoon a des ci projet bi ndax li ñu ko jiiñoon ne ñëpp gis ngeen ko Amy Dia ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci liste bi Maître Tall mi ngi ci liste bi Doyen Alla Kane mi ngi ci liste bi y a tant d'autres yoo xam ne bokk nañ ci liste bi mais man moom li ma ci gën a neex mooy la présence de maman Amy Dia franchement c'est une femme battante nit koo xamante ni bakkanam mënoon a des ci projet bi ndax njàmbaaram yaa ngi dégg kon kooku bu ko Sonko dugalee ci liste bi dañu koy rafetlu bu baax a baax bi ci des nag mooy di woo les patriotes nañu ñëw soutenir ñi nga xam ne ñoom la ñu retenir ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñooy les candidats officiels ñu jàppale leen amul c'est-à-dire amul ki ñu dugal déedéet nañu nit boo ko jiitalee da nga koy doyloo ñi nga xam ne ñoom la Sonko jël ba tànn leen ñun amuñu dara lañ ci wax li ñu wax rek mooy ñu daal di ànd ci mais aussi wàcc battre la campagne ngir que ñu am une majorité écrasante minimum ñu am 45 députés à l'Assemblée nationale pour que projet bi. Naby Vision mën a dox parce que nag bu ñu naxante quoi su fekkee amuñu majorité écrasante ci assemblée bi. loolu dafay nekk échec gu projet bi kon nag gars yi rendez-vous le 17 novembre incha allah bi massification bi na commencé aussi campagne bi na commencé au soir de 17 novembre ñu mën a am victoire ba set wecc. salaamaaleykum wa rahmatulah dikkati naa ba tey di ñaan ngeen daal di partager sama mbokku TikTok yi di leen wax ni dañu dëgmal ay élection te élection yi ñu dëgmal ku ne xam na ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa soxla majorité assemblée nationale suñu président bii nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko nekk tête de liste bi fa seenoo tànnal ay candidats yu war a jongante ci pencum ndaw réew mi ma lay ñaan yow mi toog di ma seetaan wala yow mi romb sama vidéo bi te nga posé woon ci candidat yi nga xamante ne fas yéene woon ngaa dem ci jongante bii su liste bi génne muy la set te gisoo ci sa bopp muy yow mi may seetaan waaye muy man mii di wax bul découragé bul xaddi amal fierté ci Pastef gi nga doon ndax nee naa la yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba mu lay bind confirmé lu la woon ne di nga nekk député wala di nga nekk ministre ba ngay xëccoo dara waaye yow mii di Pastef te nekk militant Pastef est-ce que bi nga déposé ba pare sa xel dem na ci xale yii nga xam ne ñu ngi génn àdduna am na ci xale yoo xam ne ñu ngi am ay laago ba fii may waxee ak yow am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñàkk seeni bakkan kon dama Naby Vision kuy xëccoo dangaa fekkee kon xale yii nga xamante ne ñu ngi tëdd ci biir suuf su fekkoon ne nee naa la yayoo moo am kon ñooñu ñàkk seen bakkan ci lii di parti Pastef kon ñooñu ñoo mérito poste yi kon dama ne yow mi may seetaan bu liste bi génnee
te déggoo ci sa tur dawal gaaw nga campagne nee naa la yow mi nga xam ne déposé woon nga te gisoo sa bopp ci liste bi yaa war a dàqat campagne ñi bokk ci liste bi yow président Diomaye waaye suñu premier ministre Ousmane Sonko yow mi nga xamante ne yaay suñu tête de liste koo ñu tànnal bëgg nañ koo ñu waaj a tànnal bëgg nañ kon dama ne nañu bokk ndey bokk bàyyi xam ne dañoo dëgmal ay élection te élection yi ñu dëgmal moo nekk nag li nga xam ne moo ëpp doole fuuf ndax Diomaye dañ ko toggal ceeb ba pare jox ko kuddi gi mu war a dibbaate te nag nee naa la su amul majorité Assemblée nationale nee naa la même du mën a yàq du mën a séddale kon nit ki boo ko toggalee mu war a yàq war a séddale na ceeb ba mat na boole mat na kuddu gi mat te nee naa la pour réew mi war a baax nga gis ci sa bopp yow mi may seetaan man mii di wax ak yow gis ci sama bopp nee naa la kii di président Diomaye dañ koy jox lépp muy buum jibbu mi pour réew mi mën a baax kon nee naa la fier naa ci Pastef gi ma doon ndax ñàkk bokk Pastef wóorul waaye fier naa ci membre CAPS bi ma doon ndax nee naa la ndaw bu bëggee réew ma baax day ñëw xool lay defar réew ma mu ànd ci kon yow mii di ma seetaan soo rombee vidéo bi partageel mu sembare ca kaw nee naa leen na woon fa woon rek te ngeen gën a yee Sénégalais yi ñu jëli seen carte d'identité yi di leen wax ne élection yi moo gën a metti sax élection présidentielle yi ñu génn ndax nee naa la député mooy lan muy président bi nga xam ne jël na nguur gi nag dafa war a am lépp li nga xamante ne mooy majorité Assemblée nationale pour nee naa la dogal bu mu fa indi ñu mën koo wate waaye nee naa la lépp lu mu soxla ci budget bu ñëwee foofu ñu mën koo wate nee naa la kon loolu mooy Diomaye jëlal lépp buubal lépp kon nee naa leen gaaw leen daw ñu génn daal di campagne yi kenn ku nekk bañ a xaar kenn muy ki nekk candidat bi ak ki nekkul candidat bi nañuy fàttaliku ñi ci génn àdduna nañuy fàttaliku ñi ci ñàkk seen i bët waaye nañuy fàttaliku ñi nga xam ne seen i cër dañ koo ñàkk ci lii di projet bi kon ñooñu tëdd ëllëg dañu bëgg ñu tàll ñun ñi fi des te doon ay patriote te daan ànd ak ñoom di xeex ba ñu daanu ci suñu kanam faatu kon ñooñu nañ leen di bàyyi xel comme ni ko président Ousmane Sonko waxee ni mu jëlee photo boobu yépp def ko benn cadre teg ko ci bureau élection yii tey jii ñu dëgmal man li may ñaan Adama Diop personne muy bu ñuy campagne tiset yi ñu war a sol ci campagne yi nañu jël xale yi nga xam ne génnoon nañ àdduna ñu boole leen campagne leen pour askan bi xam ne dafa am lu ñuy xaar ñun waa Pastef pour réew mi war a baax te ci loxoy Diomaye ak loxoy président Ousmane Sonko ci loolu la nekk kon dama ni tiset yi gaaw leen gaaw ku ci bëgg tamit woo ma ñu daal di la koy defaral yónnee la ko pour nga mën a campagne yi daal di jël xale yooyu def ko affiche ci tiset bi nga war a sol pour war a campagne yi koo romb dina xam ne projet bi du caaxaan projet bi duy naxaate projet bi du ñoo xam ne dañuy dóor di lekk askanu Sénégal duñu takk buumuk jaam kon gaaw leen gaaw ngeen campagne yi daal di neex nee naa la ngeen jëli seen carte d'identité yi gën a yee askanu Sénégal di leen wan ne Naby Vision pour li ñu bëgg ñu mën cee jot muy présidentielle yi ñu jógee élection yi ñu dëg mën muy député yi moo gën a metti fuuf ndax nee naa la nag lii di Diomaye dafa soxla bu dóoree ci biir loxo Ousmane Sonko fayu ci biir loxo te nee naa leen suñu tête de liste yi du ko ndaw te lu mu wax moo gën lu mu waxul lu mu def moo gën lu mu deful acca leen ngeen daal di gaaw man nee naa leen maa nga ca Touba Mbacké incha allah daal di koy dëbb na ma ko dëbbee woon ci ginnaaw Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal di dem dooleel ko waa Touba dañu fas yéene nañu ko baatare woon ci élection yi ñu baatare waat ko sembare rek wuti palais daal di jox kii di président Diomaye majorité Assemblée nationale kon ku bokk ak ku bokkul rek xam leen ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te tout moment réew mi rek la ñu soxla mu baax te bi ñu dugg Pastef néewuñu woon poste moo ñu fi dugal daf ñu dab rek ci biir ñu daal di ñëw daal di déposé loolu Sénégalais bu ne am nga ci droit pour laaj li nga xamante ne mooy Assemblée nationale pour xeex ko waaye boo bokkul bul mus a découragé boo bokkul bul mus a xaddi gaawal gaaw nga daw daal di campagne yi mu daal di neex ñu dooleel Diomaye dooleel Sonko daal di fàttaliku xale yi nga xamante ne ñi ngi ci génnoon àdduna te projet bi li mu laajoon dafa bëri man nee naa leen bég naa lool ci li Ousmane Sonko def waaye bég naa lool ci patriote gi ma doon waaye bég naa tamit ci membre CAPS bi ma doon di leen wax ni daw leen gaaw ngeen jëli seen carte d'identité yi rek ñu sembare ca kaw